mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu andi ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu aussi personnel bi nga xam ñoo boot ginnaaw nuyu Sénégal yëpp yàlla na yàlla dool jàmm si réew mi tey dañu ñëw si wàllu lu yokk kàttanu sëy gars yi daal dañ ne bala ñuy jeexal fin d'année daal bëgg nañ lu leen yokkaat tuuti moo tax ñu am lu ñu leen indi loo xamante ne presque juróom-ñetti tegtal la yoo xam si wàll woowu rek la jëm nooy def daal ba booy sëy mën a am kàttan bi nga bëgg ak ñi nga xam ne dañu am doon dund jafe-jafe aussi si néew kàttan mu mën a saafarawu tegtal bu njëkk bi ñetti garab lay doon muy reenu keng reenu sump ak reenu mbante bu ne nag si wut ñett keng sump mbante bu ne ñetti reen boo koy togg nag ñu bëri dañu defe ni reen da ngay teg ndox rek mu tàng rek bàyyi mu set nga déet reen pour mu mën la jariñ fokk mu ñor wutal 2 litre ndox nga jël juróom-ñeenti reen yi def ko si bu commencé bax ngay chronomètre bàyyi mu bax fukki minutes su ko defee nga denc ko di ko naan par genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee si kàttanu yàlla na dimbali boo ko dee jël si wàllu kàttan mu dimbali. ñaareelu tegtal bi da ngay wut reenu daxaar mais xobu kaani lañ koy booleel maanaam ngay wut si reen daxaar bi 5 reen wut si xobu kaani bi ngëb ba mu fees nga boole ko baxal ko si litre ndox lu mat 5 minutes nga segg ko wuti xorom rek bu mokk def ko si naan si kàttanu yàlla boobu bala ngay tëdd ko koy jël saa yoo reeree rek ba léewtoo ba egsi nga jël si kaas lu bon benn waxtu avant kooku daal defe naa ne moom incha allah rabbi bu la jigee kenn du xulóob guddi dina wàññeeku. ñetteelu tegtal bi mooy reenu rand ak reenu déemu bukki rand ak déemu bukki boo amee bu nekk 5 reen da nga koy baxal si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas moom boo ndékkee koy naan boo añee boo reeree muy rand ak déemu bukki lu am solo la. tegtal bi si topp mooy limon ak blanc d'œuf da ngay jël limon nga toj ko nga nal ko loolu 5 doomu limon nga nal ko si kaas ba am si ndox nga jël nen bu ñorul toj ko dindi lu mboq li sànni jël lu jaune li def si yëngal naan dindi lu mboq li sànni jël lu weex ndox bu weex bi muy blanc d'œuf bi nga def ko si yëngal naan kon 5 doomu limon ak benn blanc d'œuf moom ngay boole moom it bala ngay tëdd nga koy naan ginnaaw bi nga reeree. tegtal bi si topp mooy naanaa mant ngi wut ak ngun-ngun naanaa mant ak ngun-ngun boo amee si naanaa mant bi ngëpp am si ngun-ngun bi ngëpp da nga koy boole feje ko moom sew nga def ko si litre ndox bu tàng boo ndekkee naan kaas boo añee kaas boo reeree kaas si kàttanu yàlla da nga yëg sa bopp bu baax te kooku lii beneen njariñ bi sax mooy même boo amoon yëg-yëg bu doon nga perdre sa yëg-yëg doo yëg bànneexu say dafay dindiwaat loolu. bi si topp mooy da ngay wut comme ñama ko gars yi nañ dafa jafe léegi da ngay wut doomu xaba sawda mooy grain yu ñuul yooyu soo sa amee ngëpp wut si jar bi ngëpp wut xorom polle ngëpp wut 2 doomu muscade ak 2 petit cola su ko defee nga wal ko mu nekk sunguf saa yoo lekk da nga si tibb genn wàllu kudd bu ndaw def si kaas def ndox mu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu tey nga segg naan si kàttanu yàlla koo bëreel yaa daan. tegtal bi si topp mooy 2 reenu ñoj ak 2 reenu mbante 2 ñoj 2 mbante litre ndox nga koy baxal fukki minute di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reeree. fi ñuy jeexale nag mooy reenu salaan ak reenu mbër boofu salaan bi 5 reen mbër boobu bi 5 reen nga baxal ko si litre genn wàll fukki minute di ko naan fa am doole nag moom kaasu ataay rek nga si naan warul ëpp kaasu ataay boo ndékkee boo añee boo reeree si kàttanu yàlla moom day bétonné. ñu ñëw si question yi ni ñu indi tey ku njëkki daal def ni daal dafa gént di liir man dafa téere di jàng di liir wala mu yorob liir di liir li ma la xamal daal mooy wan nañ la ni da nga nekk si kàttanu yàlla borom xam-xam loolu moom lu leer la
wan nañ ci njaboot it wan nañ ci alal moom ñett yooyu daal dana koy firndeel dana firndeel borom xam-xam borom alal ak ku njaboot. ñaareelu question bi kii dafa gént daal gis nit mu feebar ba sonn kooku moom na sant yàlla ndax loolu gudd fan lañ koy woon si kooku mu gént gudd fan la. ñetteelu question bi ñuy jeexale ci nee na dafay am méttitu mbagg reenu ñocc lañ koy digal ñocc da koy wal ba mu nekk sunguf nag nga jël sunguf boobu jaxase ko karité di ko maasee mbagg ba booy tëdd si kàttanu yàlla léegi nga am jàmm ñoon tàggu fi leen jox naa dugg seen émission gërëm jërëjëf